secret am-am moo nekk nii ma leen di jox muy dox si wàllu am-am si wàllu wërsëg teraanga tawféex ndax dañu toll si jamono joo xam ne am-am mënta ñàkk ndax mooy faj soxla yi mooy tabax kër yi mooy jënd oto yi mooy faj feebar yi lu si gën a bëri mooy dimbale nit ki nga xam ne mu ngi si ay soxla bëgg soxlaam faju daar loolu am-am moo koy maye. yàlla suñu borom nag moo koy joxe ñu ngi ñaan si yàlla suñu borom moom mi nga xam ne moo am mooy séddale yàlla ñu si yàlla sédd may ñu si. teraanga yoo xam ne bu ñu ko amee duñ bew duñ rëy bu ñu ko amee danañ si mën a dimbale suñu bopp suñu njaboot ak képp koo xam ne mën nañ laa dimbale ñi nga xam ne am nañ tam as tuut wala ñi nga xam ne am nañ lu bari nañ di gëstu ñi nga xam ne seen doole tax koo yëkkatiku ñu fexe di dimbalante ndax jamono joo xam ne lañ toll métti na kon ñi nga xam ne yàlla dimbale na leen suturaal na leen nañ jàppale ñi nga xam ne amuñ yenn am-am yi tey nag ma leen di jox benn secret bu am solo nga xam ne dana la dimbalee dana la yombalal am-am kër nga bëgg oto nga bëgg xaalis nga bëgg tawféex nga bëgg defal secret bi te maa ngi lay ñaan itam boo demee ba am dimbaleel sa bopp dimbaleel sa njaboot say wéyjur dimbaleel itam ñi nga xam ne tane nga leen te bul si beew bu si rëy secret bu am solo la ndax ñun ñii tam leen di ko def te itam si kum jógee borom xam-xam la. kon ñu ngi leen koy déggal ngeen def ko te partage vidéo pour mën a dimbali ñeneen ñi nga xam ne amuñu accès pour mën koo def ba pare itam ñu ngi wax ne képp koo xam ne yaa ngi bëgg a seetlu say mbiru bopp moo xam si wàllu diggante ngay seetlu ba xam est-ce que sa diggante yow ak ki ngay bëgganteel ndax ànd na wala àndul wala ak ki ngay sëyal ndax ànd na wala àndul parfois jafe-jafe dina am doo xam fuy problème bi di jógee nga xool ko ba xam fu mbir mi situé wu ak yenn solution moo si mën a am wala nga bëgg a seetlu sa mbiru bopp fi nga toll incha allah rek bi nga yónnee message si numéro boobu 76 605 63 19 dañ leen ko xoolal incha allah mën ngeen yónnee message tam si whatsapp bi bu ñu ooyee jotuloo ñu kon secret bi ma leen di jox mooy la xalq samaawaati wal ard akbar min xalqi naas walaakinna aksara naas laa ya'lamuun moom am nga deux préférences bu la neexee mën nga ko bind 70 fois wala nga bind ko 777 fois 777 bi nag day xaw a bëri am na ñoo xam ne duñ ko mën a bind mais boo ko mënee bind 70 fois si nombre boobu su ko defee yow mi nga xam ne yaa ngi bëgg am alal bëgg am kër bëgg am oto bëgg am teraanga lii de ko fonk di ko def rek man képp koo xam ne jafe na la mënoo koo bind wala bind bi day métti si yow wala nangam bu ñu déggantee ndax wax naa ne li ma damay ñëw ko dimbalante yéen rek ñi ma xam wala ñàgg jëflante ak man xam ne si may mbir nekku na damay laajte yenn xaalis yi bëri wala nangam damay dimbalante yéen rek te ñu si gën a bëri dañuy am seen am-am la ñuy yëkkati di ma jox te di ma leen ko laaj kon dimbalante rek moo fi ne ku ko mën a def na defal ko sa bopp ku ko mënta def tam bu ñu déggantee ma danaa xool nu mu mën a oyofee ma dimbalee la ko ba nga mën ko am waaye boo mënee gis ku la ko mën a bindal wala yow nga mën ko bind ko sa bopp la xalq samaawaati wal ard akbar min xalqi naas walaakinna aksara naas laa ya'lamuun ngay bind 70 fois nga xoj ko def ko saafara léegi nag utal bu la neexee utal sungufu xaalis nga def si wala nga ut ay liyaasi billet yu bëri billet banque yi nga su lu bëri moo xam dëkk boo mënti ne utal billet yu bëri nga def si saafara bi nga bàyyi ko foofu boo sangoo ba pare mu ko génnee nga jaay ko waaw ndaxte sangat bi mën naa yàgg bu la nee mën naa nekk ñetti fan juróom-ñaari fan wala nangam bu ko defee ne nga peesu oto soit mu nekk bougie oto nga ut ko def ko si biir saafara bi nga dem ba nga fa nga xam ne dëkk bi nga dëkk fi nga xam ne bu nga fa am kër dama nga tëbb sa suuf sa nga jël def si saafara bi nga di ko sangoo nga xool def si parfum bu amul alcool nga di ko sangu saa bu jeexee nga dolliwaat incha allah wallaahi alazim yow da nga sant da nga gërëm incha allah kon def leen ko mi ngi noonu ñu ngi yem fi ba subaa jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.